lay revenir à seen wax oui moom wax na ko sànq c'est le bras armé médiatique de Ousmane Sonko est-ce que effectivement c'est ça. man de yàlla dogal na depuis 2018 maa ngi ci parti bi et que maa ngi féete ci wàllu communication et particulièrement affaire relation avec la presse man su ma compté li nga xam ni mës naa wax ak Pape Alé benn yoon la benn yoon. yow nga wax. benn yoon yow. c'est-à-dire. ok benn yoon laa mës a man li may nekk Pastef nekk ci communication. bien que j'ai des relations particulières avec énormément de journalistes mais Pape Alé benn yoon laa mës a wax ak moom. est-ce que tu connais les relations entre Ousmane Sonko et Pape xalaatuma Alé ni ñun suñu parti. am na ku mu sañ fekk Pape Alé mu toog nga naan ko Pape Alé bindal ñu lii wala waxal ñu lii ñaareel bi ñoom su leen neexee ñu ne comment dirais-je Pape Alé fait tout sauf du journalisme mais ñoom gis nañ fi bi élection locale yi passé journaliste ne moom woo na ay nit pour ñu jàppale en fait candidat et je peux le citer Cheikh Yérim Seck l'a dit ici devant la télé à un plateau disant que ni woo nañ ay patron de presse pour ñu jàppale Abdoulaye Diouf Sarr ci élection locale yi. Cheikh Yérim Seck a eu l'honnêteté de le dire publiquement mais Ousseynou man dama la wax tout de suite que il y a beaucoup de nos confrères qui sont encore dans les rédactions et qui sont conseillers en communication de beaucoup de responsables du parti au pouvoir non xam nga. qui sont dans nos rédactions. dafa wax xam nga li mu wax nii mënu ci joxe firnde mais man dama la wax. ne lii nit moo taxaw wax ko nañ ñu Amadou Ba taxaw na mu ne nañu jàppale ñu wax ay patron de presse ne nañ jàppale Diouf Sarr ci élection locale yi xam nga du samay wax lii nett lii du Sénégal yëpp gis nañ ko xam nga loolu firnde la. alors que ñoom li ñuy wax ñun yebuñu amul benn journaliste laa la wax amul benn journaliste Moustapha yow ñëw nga di c'est-à-dire pour joxe rek exemple yow ñëw nga di def émission bi ngeen defoon yow ak ñoom grand Momar Diong et tout ça. oui ak le président Ousmane Sonko. ñoom émission boobu bi ngeen pare yéen. ñoom lan lañ doon wax dañ doon wax naan ñun dañoo tànn journaliste yu ñu neex ñëw jox leen protocole émission. ne leen lii ngeen di laaj wala du ngeen laaj lii. donc waxu affaire moom wax dëgg yàlla jarul sax dóor sa doom parce que ña fa nekk matuñu li ñu doon. mais est-ce que ñëw nañ ñun osé nañ. fekk la yow nga toog wala Momar Diong toog wala keneen toog ñu ne leen lii ngeen ñuy waxal lii la ñu bëgg ngeen génne. loolu moom ñàkkaale gu ma ko fayda. donc Pape Alé c'est un journaliste d'investigation et la preuve gis nga dugg nañ ci loo xamante ni dina métti ci ñoom ndax dañu yaakaaroon ni Pape Alé liggéeyam Sénégal dong la yemul Sénégal bañ ko jàppee son avocat a posté sur Facebook. disant que ni gars yi nga xam ne ñu ngi fouillé téléphone Pape Alé Niang di ci am luñ ciy wër su yaboo ñu xam ni yeneen confrères journalistes parce que les journalistes travaillent maintenant en consortium. mais parce que donc kon kooku su taxawee ne moom ne Pape Alé li mu doon def c'est du tout sauf du journalisme c'est-à-dire manquer respect même les collaborateurs de Pape Alé Niang la. mais Moustapha non on aura le temps benn question yow laa koy posé benn question ndaw maanaam je crois que pour que l'opinion soit édifiée jaadu woon na ñu wax les chefs d'accusation pour lesquels Pape Alé Niang a été. c'est ce qu'on va faire. c'est-à-dire que le recherche de document très bien c'est important parce que l'opinion il faut nit ñi xam lu tax juge bi placé que sous mandat. c'est important on va le faire benn par benn. Ramatoulaye est-ce que jàpp nga ne tey Sénégal yow journaliste nga est-ce que jàpp nga ne tey Sénégal comme ni ko ñenn ñi waxee c'est une zone dangereuse pour la presse parce que lire naa ko tey ci benn communiqué. wala pour les journalistes. je ne pense pas. c'est mon avis. je ne pense pas du tout parce que bu fekkee tout au début ñu ngi wax ni bu fekkee avènement du chef de l'État Macky Sall boobu ba tey benn journaliste muy Pape Alé moom lañ fi jàppagum on peut pas dire que ni la presse elle est en danger fii au Sénégal parce que am na yeneen pays yoo xamante ni on peut compter tellement de journalistes yoo xamante emprisonnés nañ mais bu fekkee ñun à l'État benn la ñuy wax te au passage dañuy massaw également suñu confrère Pape Alé parce que kenn yéenewul kenn prison kenn yéenewul kenn également nekk ci situation boo xamante ni sa famille yëpp da nga leen di abandonner donc ci question boobu nga ma laaj loolu laa ciy tontu parce que aujourd'hui quoi qu'on puisse dire je pense que journalistes yi presse bi ñi ngi exercer librement seen liggéey amul benn entrave boo xam ne ou bien ñëw nañu di la xoqatal wala dara bu fekkee am na mën dañ ko compter
mais je ne vois pas est-ce que réellement am na métti googu nga xamante ni ou bien nekk nañ ci benn danger boo xamante tey jii. boo nekkee journaliste au Sénégal da ngay ragal a exercer ce métier ak yooyu man moom. en âme et conscience je dis que non. D'accord. Alors. Allez-y. Oui, c'était la question que tu m'as posée. D'accord. Alors, Mame Birame, quand je dis est-ce que le Sénégal zone dangereuse la pour journalistes yi damay xalaat ne la menace mën na jógee tant du côté du pouvoir que de l'opposition mais également d'autres forces yoo xam ne ñu ngi ci réew mi journaliste nga comme ni ma ko laajee Ramatoulaye est-ce que dans l'exercice de ta fonction de tous les jours est-ce que di nga sentir ne effectivement ñun journalistes sénégalais ñi ngi ci danger wala ñi ngi jëm ci danger. yaakaar naa pour tontu sa question bi mën naa joxe rek benn exemple. Bismillah. xam nga en 2016 2017. dañu newoon le building administratif dañ koy rénover. waaw. Abdou Latif Coulibaly defoon sortie ne 17 milliards lañ fiy def. te 2014 2015 la travaux yi du durer. donc bu ñu toogee ba 2017 te livré wuñu immeuble bi ma bëggoon a xam lu xew. donc ma envoyé foofu un reporter mu dem sur le terrain pour poser des questions aux ouvriers. di leen di laaj ndax ñu ngi liggéey réellement. bu reporter bi demee il s'appelle Salif Ka. oui mu ngi Walf Quotidien ba léegi. oui bu mu demee mu taxawee ci côté hôpital principal bi noonu. bàyyi ba ouvrier yi di dem di jënd foofu ay lekk mu am ñu fa interpellé. di leen poser ay questions. oui day poser question pareegul benn gendarme mu ñëw ànd ak ñaari nit ñëw ñu dàq ouvrier bi mu doon poser question. nangu téléphone Salif Ka ba pare na ko topp ñu Salif ko topp leen ba fi ñu doon def seen chantier bi noonu. waaw ñu ubbi benn genre conteneur boo xamante ni comme genre bureau yooyu lañ ko def. dugal ko foofu. téye téléphone am supprimer enregistrement yi ba pare ne ko tant que ki la fi yónni ñëwul duñ la bàyyi. ñu jox ko téléphone am pour mu woo ki ko fa yónni. mu woo ma ne ma gendarme yi arrêté nañu ma nee nañ ma tant que ñëwuloo duñ ma bàyyi. bu ma jógee fii ci laa woo Seydi ne ko tey ñu ko wax Sidi mu ne ma noonu jarul ñu koy wax Sidi loolu mën nañu koo régler suñu bopp. Sidi Lamine Niass. oui bu ma demee foofu effectivement ma fekk Salif Ka ci ab conteneur bu ñu ko. ñu tëj ko ci biir. tëj ko ci biir ma ñëw poser question ñu ne non dañu xamul loolu nangam sangam dañu bëggoon un vrai journaliste ñëw affaire yu demee négocier wax génn may leen nag ça c'est trop facile parce que ñun li ñu soxla mooy ay information yoo xam ne dañ koy jébbal askan wi. te pour nga am information boobu doo toog sa bureau da ngay wàcc sur le terrain le journaliste là liggéeyam la def yéen kay bu dee kay bëggu leen benn information seen. wax leen ak seen ouvrier yi ngeen leen même si building boo xamante ni état du Sénégal moo ko moom ñu def ci 17 milliards te lañ annoncé woon boobu. mais kenn amul droit xam lan moo fi xew. bu leen wax. waaw buñ ko waxee woon noonu xëy na man du ma fa yónnee ab reporter. mais effectivement noonu la fa demee mu wàcc sur le terrain ñu kidnappé ko séquestré ko ba ma jógee Walfadjri dem ba foofu ñu koy doog accepter libéré. xam nga loolu déjà c'est un exemple. pour yow. loolu c'est un exemple. c'est anecdotique. c'est anecdotique mais c'est la réalité. oui te kenn du ko weddi. c'est la réalité et ça s'est passé ici au Sénégal. oui et ça c'était en 2000. c'est également un épiphénomène ça. non mais xaaral pareeguma man sama exemple laa joxe ba léegi. 2017 bi ñuy wax waxu carte d'identité yi sénégalais yu bëri toog mënuñoo jot seen carte d'identité am ku ma woo ne ma. am na ay carte d'identité yoo xamante dañ koo sànni ci ginnaaw autoroute bi. mën naa koo filmer envoyé la ko mais nag bugguma ci feeñ. parce que loolu c'est dangereux. ma ne ko ok envoyé ma vidéo mu envoyé ma vidéo bi j'ai vérifié mu nekk lu authentique. ma xaw a flouté kanamam. publier vidéo bi mais le lendemain waa DIC ñoo ma woo. ah oui division des investigations ñoo ma woo ba ma ñëw ñu ne ma il faut nga wax ñu foo jëlee source bi fan nga jëlee vidéo bi. loolu kenn du ko laaj journaliste. très bien may leen du ma ko joxe ñu ne soo ko joxewul ñu garder la à vue. may leen kon garder leen ma à vue noonu la ñu ma fa téye il a fallu que Sidi Lamine Niass def une conférence de presse menacée ñu doog maa libéré donc jox naa la bu ñu nee un seul exemple n'autorise pas de conclusion générale. jox naa la deux exemples qui montrent que journalistes yi. parce que ñi nga xamante ne ni amuñu problème mooy ñiy def compte rendu tous les jours. oui ñi nga xamante ni dañuy dem ne li fi xew Pape Matar dernièrement. Doudou Ka rassembler tous les journalistes du Sénégal. mu ne leen fay nañu aéroport bi ba mu jeex tàkk.
journalistes yooyu dem. xel li mu leen wax ñu xelli ko alors que dara amu ci. d'accord donc faisons la différence donc su ma déggee maam Birame